jox nan la ñetti façon laax jox nan la laaxu soow dugub defal nan la laaxu ceeb defal nan laaxu sangam am na notari am na soow maa ngi notari baa ngi ci ginnaaw tubaarkalla macha allah xar yaa ngi ak ginaar ak soos ceeb bi jën la ak yàpp loo bëgg rënd say borom merewunu la yàggul waaye neex na ay sa baax na am na yar demul dikkul toog ci wetu jëkkëram ak ay goroom ak njëkkeem sant nañu ko gërëm nañu ko dara daa xewagul ñëkk waaye bu nu demee ca biir géew ba ñëpp toog di nga dégg ndax ku def dégg ku deful doo dégg dara xoolal njole lii ma yor juróom-ñaari pak yu boisson ñeen fukki ndox fruit defal nañ leen juróom-ñaari bagu fruit defal nañ leen ñaari paani raxasukaay yor 2 millions jay na baa ki bokkam àndandoo rek nag ku xool ñeenti kaar yi jóge kees di nga xam ne ay sa sama doom ji yaa am ay mbokk nag say mbokk nag say mbokk nag dañ doon xaar nga am bés ndax mbokk lan yoo xam ne bëggunoo dem fenn ñoom bëggunoo jaabante fenn ndax dañu leen a yar ndeyas sa jërëjëf sama yaay ji yàlla na nu yeggaleeg sunu sago kontaan nañu yaay Aïcha Dieynaba kontaan na ak i bokkam xam nga lu tax yor bi Aziz yor sama doom ji rek neex na